mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di titaroo waaye maa ngi baal ñu paax di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla neen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen nee naa la maa ngi nuyu njabootu làmb kilifa diine kilifa aada waaye le 22 démb la woon 22 alburax woowoon fi nga xamante ni mooy fële ci arène nationale nee naa la mu doxoon ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne ni mooy Sa Thiès ñuy félicité bu baax Sa Thiès di encouragé Zarko mais gis nañ combat préliminaire yi ni mu demee kii ma toogal di champion doomu yëmbal nee naa la heure bu ñëwee arène nationale macha allah day wane boppam ci li nga xam ne mooy jàmbaar day wane boppam ci bëree day wane boppam ci xeex mais démb mu ñëw ak beneen technique doon fa dajee ki nga xamante ni mooy Ibou Afia ñuy encouragé Ibou Afia bu baax di félicité kilifa bu baax a baax mbër maa ngi lay nuyu bu baax maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla di sant sama ñaari waa di wax jërëjëf borom Tuubaa waaw di ñu ñaanal ñu caabi féete ginnaaw caabi féete nañ kanam ñu tëj suñu hôpital suñu gën a fëgg leen waaw ñu gën a ànd suñu borom xaar ak àggana waaw di la ziar bu baax di la nuyu bu baax waaw di nuyu booy fi nekk yëpp ma fi yëpp maa ngi lay nuyu waaw maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu waa Boune yëpp waaw di nuyu képp ku ci mën a baax. macha allah am na solo ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokk internet bi ba pare ñu gisoon waajtaay yi nga xamante ne moo doxoon sa diggante ak Ibou Afia gisuñu woon kii di ko def ay sorte lan la woon ci adversaire bi la wala bés bi moo di. waaw balaa loolu tamit maa ngi jégalu suba teel quoi waaw maa ngi jégalu suba teel jégalu dëkkandoo yi tamit waaw samay dëkkandoo maa ngi jégalu bu baax a baax billaahi maa ngi jégalu bu baax waaw su ma naan lool wax dëgg yàlla waaw di bëgg ba léegi tamit kenn nelawul fii si koñ bi waaw booy chaque jour ñëw yëngal fii chaque guddi gi waaw maa ngi jégalu dëkkandoo yi bu baax a baax waaw maa ngi jégalu dëkkandoo yi bu baax ndax ak dëkkandoo dafa sew quoi ak képp koo xamante ni def loo xam ne neexu la waaw ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. non laamu ji la rek waaw parce que tamit mën na nekk tamit waaw ndax dañoo demoon voyage waa suñu laamu quoi waaw wàññi lépp loo xam ne war nañ ko wàññee waaw wàññi li nga xamante ni ñu yaakaar ñu mën defee lii dañuy am ndam waaw def nañ ko quoi waaw ndax ndam kese moo desoon quoi ndax defoon naa lépp waaw ndam kese desoon quoi. wàccaay yi métti woon. waaw wàccaay bi métti na kay waaw ndax looy gën di dem nag waa ji gën a métti quoi waaw ndax lu nekk ci kanam moo gën a métti fuuf li nga jógee quoi waaw man boobu lu nekk sama kanam man waaw moo gën a métti fuuf loo xam ne si laa jógee quoi waaw moo tax waaj métti laa waaj ñu ma ko waajee ba su ma ko waajee làmb ak sëy naa ma ko. est-ce que li mu duggoon yëmbal jëlee fi defet ñëwaat war a indaale mer joué woon ci li nga xam ne mooy wàccaay. non man billaay walaay talaay bàyyi ma ko xel sax parce que sëy naa ma ko man wóolu Sëriñ Tuubaa Mbàkke amul bàyyi ma ko xel si dara bàyyi ma ko xel si dara parce que Sëriñ Bamba mbër laa ko jàppe comme ni mbër yi quoi adressé comme ni adressé yi waaw moo tax ma ne la lu nekk sama kanam moo gën a métti fuuf li nga xamante ni man maa ngi ko weesu waaw moo tax ma ñëw bëri ak moom quoi. boo ñëwee ci li nga xamante ni moom nga bëree ak moom neewoon nga ko fu mu mënti fekk nekk si tànk yi laa jëm tey nga ñëw aborder ko am na lu ñu la conseillé. non pas conseil sax waaw conseil nañ ma tamit waaw conseil nañ ma dégg naa ni conseil nañ ma quoi waaw mais damaa bëri moom si lu mu bëgg rek waaw moom si lu mu bëgg laa bëri moom quoi waaw ndax moom combat maa si yàlla combat am quoi tubaab yëpp moom pied loxo droite bi waaw loxo droite bi kese lay xëy waaw boo téye loxo droite bi day jeune wu waaw moo tax man loxo droite bi laa éliminé quoi waaw loxo droite boo gisee lépp lu may bëri lépp loxo droite bi laa téye daa dox si kawam waaw jàpp ko daan. mais moom ni ñu gisee bi nga xam ne moom laa sifflé mu mel ni lecture de combat la woote nga ñëw sëkkatoon ko daal ci kaw. waaw man waaye yow waaye man bu ma xalaatee booy naa la wax nga Balla Gaye taxaw sama kanam waaw man amul lu may tiit si làmb amul lu may ragal si làmb waaw moo tax ma nekk sama kanam moo gën a métti foofu lu ma weesu man waaw amul dara lu may tiit si làmb man waaw su ma nee tiit man saa yi tamit wala may ragal waaw damay teg sama ngemu de ma sëy naa ma xam
billaahi damay teg sama yoon. noonu la demee am na solo mais dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy après combat bi da nga nekk ci beneen contrat wala Albourakh comme nga ñu joxe ay 18 avance yooyu da nga yor beneen avance wala li booy di siiw ak yaa koy dégg. non instant yii man benn contrat laa doon toog jeex na quoi te passé na quoi. nga jëm waaw maa ngi jëm si kanam rek incha allah rabi waaw maa ngi jëm si kanam bu baax. maa ngi jëm si kanam a kanam. léegi fan ngeen jëm dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy adversaire yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam adversaire potentiel Kirikou yi mooy xale yi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla maasale nga leen tey Kirikou buñ ko joxoon ku mel ni si. waaw ba tey mais man Modou Anta laa bëgg a bëri rek Ada Fass li jaaw ko daan. dégguma la de. Modou Anta laa bëgg a bëri rek Ada Fass li jaaw ku daan bëgguma ko daanu sax. Ada Fass lii si yaaw ku daan booy buñ déggee loolu duñ la ci bàyyi. ah wala Modou Anta bëri na kooku waaw. waaw Ada Fass. waaw Modou Anta tamit Modou Anta instant amul combat. waaw dama may chance mu bëri moom. Kirikou est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax. ay yow barke seen naa waxamul laa wax. waaw su Modou Anta xanaa buñ la woon di la neexal sax doo ko jël. waaw wax lamb xam nga ma maay tam quoi. ane ko sa bopp. xamaguñ ma quoi ay yow mam Cheikh. comme Kirikou n'est pas garant fi nekk nii. et petit ba léegi. ba léegi. mais avant su Modou Anta nag wax dëgg yàlla est-ce que diisul ci Kirikou ba pare Ada Fass ki nga xamante ne nii mooy Liss Ndiago mbooloo rek ngay xeexee ak ñoom. waaye yow barke sëñ Baba ñooñu mën a ñëw fii si terrain si biir géew saa dañuy daw rek. barke sëñ naa wax ma ñooñu maa la muñ si lépp. Ada Fass Liss Ndiago laa la bëgg a bëral buñ jugee ñoom ñaar ku daan nag bëgguma ko daanu. ku daan daal moom nga. waaw ak Modou Anta dama ñëw mooy chance quoi waaw ndax il est temps gaan ma xaw a weesu tuuti fi ma nekk nii quoi ndax samay morom la sama carrière lamb amul benn mag bu ma bëre wala koo xamante ni sur na ma samay morom kese laa bëral Iba Affaire laa si bëral koo xamante ni maa mun na ma yéene mais ñun yëpp damaa jaante sama yoon quoi il est temps tamit li may ma chance quoi ma xaw a dem quoi ndax isaay sonn naa si fu ma nekk nii. esprit bi nga xamante ni mi ngi màgg ci làmb lan moo ko def ci booy yi xanaa waaw man lu ma mel nag booy la lu ma am booy la lu ma mel booy la waaw man booy ñooy sama lépp waaw ñooy sama staff ñooy sama lépp nag seen naa ma xamal man comme ay gars yi am ay grand naa ay staff yi nii man ñoo booy ñooy sama staff waaw ba may jël waa Zame nag man ak ñoom quoi waaw lu ñu wax rek ñoom laay déglu quoi waaw man sama staff ñu ko yore sama ma nag Seydina ma xamal billaay wallaay booy rek. li Kirikou di indi stade loolu jar na xoolaat tamit gis nañ nga xamante ne mbooloo mi nga xam ne mooy topp ci ginnaaw Kirikou mbooloo boobu noo ko foog. waaw loolu fo bi laaj sant yàlla rek waaw sant yàlla gars yi nga wax xaw ma base ak 16 mën nga leen lii waaye nit ñi kenn mën nga leen lii waaw lu booy moom wax dëgg yàlla duñ topp ku ñàkk mooy la duñ topp ku yaafuus waaye te tamit nit loo ko jox loolu lay delloo quoi nit loo ko wan loolu lay delloo quoi waaw xëy na ñoom dama am lu ma leen wan waaw ndax ñoom li ma toppee sama wanu ma leen ko quoi parce que Seydina Mohamed waaw li ma toppee sama wanu ma leen ko billaay walaay taala waaw di kontaan si ñoom bu baax waaw di leen gërëm bu baax waaw booba léegi tamit ñoom tamit ñu ngi siy sonn parce que sëñ Bamba waaw demoo fenn xëy ma góor ma defuma dara lépp lu ma am ñoom la parce que sëñ Bamba moo soo yëre téléphone ñoom la daal ñoom la yëre ñoom la waaw kon dama la ñuy sant bu baax samay subateer képp koo xam ne yaa ngi sonn ndax man waaw maa ngi lay gërëm bu baax di la sant parce que Serigne Touba ndax man aw ma seen fay quoi billaay wallaay aw ma seen fay di la ñaan suñu borom am fay fay ma leen quoi ñu lu mu wax si ñoom rek am na lu des quoi waaw billaay wallaay dafa métti parce que yàlla da ngay gis boobu léegi gàngoo dañuy dégg ay coono parce que Serigne Touba yéen dafa fi ci sa ticket fii nii waaw daj coono yi daj lu ne ndax lamb ji quoi man moom ñii gis laa mën a fay quoi te booy fay ak man dara nag non booy li ma defal waaw li ma defal man booy man li ma defal fay gu ma leen ko si lamb quoi waaw ñoom li ma defal dafa dépassé lamb waaw ñoom li ma defal ñoom dafa dépassé lamb dem booy ma jëlee waa genre fay ma leen am ma seen fay quoi waaw yàlla mi am fay yàlla ma yàlla fay ñoom ñëpp nag mën na ma juum ñu leen bëggee bu baax ak ñu leen wax gis naa coono yi gis naa ni ma taxawoo gis naa ni ma jàppale parce que sëñ Bamba Mbacke billaahi su ma nee def leen wala ma def leen di leen bàyyi ginnaaw waaw si sama kër lamb yàlla na fi am tey waaw su ma nee fàtte booy nii wala ma ne ma am bàyyi booy sama kër yàlla na yem tey parce que Seydina ma xamal wala yàlla naa tëdd ba nga yeewu parce que sëñ Bamba su ma nee am bàyyi booy nii yàlla naa tëdd ba nga yeewu quoi ndax ñoom lu ma am rek ñoom la quoi. mais ñu ñëw ci li ma la wax léegi nga am nga carrière bu sérieux li nga xamante ni moo des ci say làmb Kirikou li nga xam ne noonu la war a aborder lii di carrière am en tant que xale est-ce que maanaam li nga xam ne moo des ci sa carrière u làmb carrière bu sérieux nga am mooy li nga xam ne moo des nii li ci neex moo jàll li métti. waaw moo tax waa kay moo tax ma wax léegi li si kanam moo gën a métti foofu waaw li buñ sérieux benn dañuy sérieux di si def ci kanam quoi waaw ndax ñun moom làmb wax dëgg yàlla moom dañ koy jox akam làmb dañ koy jox lu mu moom
man moom wax dëgg yàlla moom làmb dama koy jox moom lépp loo xam ne da koy laaj dama koy def ndax aw ma métier aw ma dara su ma tekkul si làmb waaw du ma am waaw damay niin kon boog foog làmb comme li mu yeeyoo man muy entraînement muy lépp dama koy def man damay waaj daal làmb moom damay waaj muy entraînement muy lépp waaw damay waaj bu baax a baax a baax a baax si moom làmb moom fu sérieux moom waaw mu ne si nekk daal làmb dafa métti quoi làmb dafa métti quoi maanaam bëri mbër nga bëri daanu nga defati mbër ndax suñu mbër may dam quoi mais yow entre liggéeyoo ko xam ne liggéey nga waaw loolu rek victoire mbër quoi mais daanu bëri daanu defati mbër ak seen naam xam waaw yàlla yor ndam quoi yow bëri boo daanoo boo daanee te liggéey te dinaa ci liggéey waaw loolu lay defati mbër nag mbër sax fu la fekk da nga war a nekk si leen ne càmm macha allah am na solo jeex jaam laajoon nga ko fi mi ngi ci contrat sa diggante si non ay bañ ñi ngay wax nii sa xaw ma ko ki ngay wax ni sib nii sa xaw ma ko Liss Ndiago à la face ku daan laay bëgg a bëreel ku daanu bëgguma la ak Modou Anta ñoom 19 la ñu bëre 19 la ñu bëre Modou Anta bu bëggee sa na ñoom nañ bëri bàyyi ngaa dugal si 19 bi barki Seydina Muhammad ci 19 bi 19 bi la 20 wala la 19 bi ñu dugal ma bëre barki Seydina Muhammad non pas d'accord sax man yoo xam ne ñu jot rek ñoom waaw man saa moo xëy dama si nekk lépp lu ma nekk nii waaw su ma xëyee suba dama dem entraînement waaw man du ma wàcc quoi man comme ay am combat bu ko wàcc man du ma def loolu quoi man saa moo xëy dama nekk di entraînement waaw saa moo xëy dama mat naa entraînement mais dañ quoi ñu lamb du dara waaw man dee mu amee lamb damay wàññi entraînement yi waaw billaahi bu dee mu amee lamb damay wàññi entraînement yi macha allah ñu gis nga xam ne mooy Baba Diakhal doon bëre démb ci journée bi ñu gis kilifu Baba Diakhal laale nañ tey Baba Diakhal ñibbi si fi nga xamante ni mooy Yëmbal. waaw di ko félicité bu baax di ko félicité bu baax di ko wax yàlla nga ndam bi quoi ak Aliou Seye tamit waaw démb gars yi dañoo laajoon 9 points waaw te 9 points yëpp ñëw na quoi waaw di leen félicité bu baax waaw di leen wax seen keneen lamb ñu dégg si kanam yàlla dàq ñu weesu quoi ndax ay champion lañ ay baaxoo nañ quoi waaw démb moom wax dëgg yàlla gars yi yow mun lii waaw ñëpp nekk benn quoi waaw lamb loolu quoi lamb affaire de gox la quoi waaw dama ñibbi di goxam dafa ne si ànd ak moom rek quoi. kiliku damaa foogoon sax géwal la ndax ni mu dégg. kala ma booy ñëw nga déggee. mais li lay dee ay booy la rek parce que sëñ Bamba waaw sama tëkkat bi golo tamit galawa maa ngi koy sant bu baax sama tëkkat bi waaw lépp lu ma mel nag moom la waaw maa moom dipp mbapat ba léegi ñu ngi am ak sëñ Bamba dipp mbapat ba léegi mbapat damay bëri mbapat waaw mooy bëri mbapat dama doon yóbbu mbapat mooy di ma tëggal parce que sëñ naa ma ko dipp mbapat ba léegi ñu ngi ànd quoi te maa moom bari waa la saa nag ak du nuyu seen waa kër yëpp du nuyu seen waa kër yëpp du nuyu seen yaayam bu baax waaw yaayam maa ngi koy nuyu bu baax du nuyu waa ngéwél bi yëpp maa ngi nuyu quoi ayca mi ngi noonu lan ngay tàggatoo sa waaw di tàggatoo tamit waaw di wax Fariña tamit waaw isa yi booy mënu ko ñëw fete waaw foog balaa ñoo mën a fete dëgg foog kon lundi le 29 Fariña waaw Fariña jàpp kii Bébé Gouy Gui waaw Bébé Gouy Gui ñu ngi gis ñu ngi wax rek waaw ñu ngi wax rek Bébé Gouy Gui yaa ngi wax rek waaw lépp lu war a wax nag wax ko waaw xam ne pël yooyu ñëw doomu kii yooyu ñëw njaayoo pël bi di wax waaw di wax gaa yëpp nañu waaj dimanche ak comme ni ñu waajee bii nii comme ni ñu waajee démb nañ ko waajee ñu ko raw dimanche ndax boobu dëkk mooy xëy na quoi boobu dëkk bi suñu papa suñu lépp mooy Fariña waaw da bëgg waa bu ñëpp génn keneen ku ñu waa bu ñu génn ñëw jàppale ko mu jël kala bi ndax kala bi da see teg démb maax waaw daa war a yóbbu papa maax wala yaayam ndax comme si yóbbu mën na ko incha allah rabi kaw boobu léegi laa wax boobu léegi li ngi nekk di wax yooyu amagul temps quoi waaw yooyu amagul temps Fariña léegi bu ñu koy nekk si tontu lu mu bëgg a tontu moom dama ñëw bàyyi moo xam waaw maa baaxal quoi boobu léegi li kala bi moo wax booy Fariña sax boobu du kala boobu ay Fariña duñ bëri ak seen naa waxama waaw di ñaanal tamit mbëri buun yëpp mbëri buun ñu am combat yëpp maa lay ñaanal ndam quoi mbëri buun ñu am combat yëpp maa lay ñaanal ndam ku ci mel Jackson maa taal Jackson maa nga ñaanal ndam bu baax waaw daa war a bëri ba 13 ci combat ñoom jóg yi waaw jóg tamit ñu koy ñaanal ndam bu 13 incha allah rabi te da koy am sax am nañ yaakaar si moom ndax liggéey na ko waaw di ñaanal tamit ñoom Pourine mbëri Yëmbal lépp ak mbëri buun mbëri Kër Massar yi képp ku si am combat suñu borom mën a ndam Aliou Fafa tamit ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax bi la général Malika armée waaw mbëri Yëmbal mbëri benn bëri yëpp maa lay ñaanal képp koo xam ne am si combat maa lay ñaanal ndam Ada Fass ak Bébé Tapha tamit waaw di lañ ñaanal quoi ndax ay xale lañ ay ndaw lañ quoi di lañ ñaanal foofu ñu nekk ñu génn ko waaw fa laa waroon ubbee sax di lañ ñaanal foofu ñu nekk ñu génn ko quoi
ndax ay xale lañ ay ndaw lañ quoi maa lu ñu am avenir si làmb quoi booy bëgg lañ booy topp lañ tamit di lañ ñaanal waaw gars yi taxaw leen ba waaxul làmb di taxawu Ada Fass ak Talfa baax a baax di ñaanal mbir bi yëpp ñu am combat mbir commercial yi yëmbali ñu am combat ñëpp di leen ñaanal ndam waaw di bëggee ñëpp di nuyu waa Boune barke Sëñ Bamba waa Boune maa ngi bëggee bu baax ci lu bees nga def Fass yëmbal Fass ba waat boobu tey maa ngi bëggee ñëpp mbay tey ba espace maa ngi koy bëggee bu baax di gërëm bu baax a baax gannaaw tabax ba français bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax su lay jaay yow carrière tamit maa ngi koy bëggee bu baax waaw gis naa taxaw bu baax Thiat Desora tamit maa ngi koy bëggee bu baax waaw di la wax gis naa taxaw bi gis naa ñaan gis naa lépp mu pool maa ngi koy bëggee bu baax waaw di la wax gis naa taxaw bi gannaaw mes tamit maa ngi leen bëggee bu baax di la wax gis naa taxaw bi foog nga may ma gërëm ñu jàmm di si jàpp quoi waaw ndax daal di seet sonn quoi gannaaw baax tamit maa ngi koy gërëm bu baax waaw jàpp na si combat bu baax a baax a baax suñu yaay Talla Seck tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko nuyu bu baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm quoi galas tamit ñu ngi koy bëggee bu baax di ko waaw gis naa taxaw bu baax a baax gannaaw moo tamit Kassé Nguer gannaaw moo tamit jàpp na si combat bu baax a baax dañu doon dañu fa mu yëkkati xaalis bëri may Ida tamit gannaaw Ida tamit maa ngi koy gërëm bu baax Marème tamit Fassal ñu ngi koy gërëm bu baax jàpp na si combat bu baax waaw Baye tamit ñu ngi koy gërëm bu baax waaw jàpp na si combat bi Mame Balla Mbow tamit ñëpp Ameth Touré tamit jàpp na si combat bu baax a baax as maa tamit borom Grand Dakar waaw borom Amérique jàpp na si combat bu baax Talla sama ndiyaay jàpp na si combat bu baax a baax a baax Ismaïla tamit sama ndiyaay jàpp na si combat bu baax sonn na si loolu Khalifa Lo jàpp na si combat bi sama papa Olay tamit jàpp na si combat bi Grand Soso Grand So Thomas jàpp na si combat bu baax Mansour Wade tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax Tidiane Grand Tidiane jàpp na si combat bi Sebes tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax bu grand boobu teewase waaw kooku ñu koy ñaanal jàmm bu baax buuba yàlla yàlla suñu borom fay xolam quoi Abdou Khadir Jantal Manaté jàpp na si combat bu baax Omar Lo ak Thiat Ibrahima Lo waaw jàpp na si combat bu baax wax dëgg yàlla xaar bu am daal jàpp na si combat bi Mora Ngol Fouta Sok jàpp na si combat bu baax a baax Alpha Billy tamit jàpp na si combat bu baax Soukay Fall jàpp na si combat bi la puissance bi jàpp na si combat bu baax Grand Leuz Mosoo jàpp na si combat bu baax Abdourahmane Lay tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax parce que këram kii bi yëpp tamit waaw ñu leen bëggee baax Grand am tamit jàpp na si combat bu baax a baax a baax Gambie bu kii waa Gambie la jógee ndax combat bi waaw sama combat bi passé Gambie la jógee ñëw fii parce que sëñ Bamba sama combat bi tamit mu jógaat Gambie ñëwaat fii waaw di ko gërëm bu baax a baax a baax waaw di ko sant bu baax xarit gay yu bëgg di nuyu waa Gambie yëpp tamit di nuyu waa Gambie yëpp mu dëkk ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp di leen wax gis nañ ñaari gis nañ taxaw bi quoi xarit gay tamit président parce que bi xarit gay waaw kontaan nañ si moom bu baax am bu buun am tamit jàpp nañ si dem baax ñoom dema passé ñoom si waa combat bi ñoom Tidiane tamit jàpp nañ si combat bi bu baax a baax a baax ak contingent bu bi ñoom dema passé ñoom si waa gars yi sama towa ñoom Omar gars yi jàpp si mafia si combat bi yëpp maa ngi sant di leen gërëm quoi di gërëm booy tamit bu baax a baax di leen ñaanal jàmm waaw di leen wax masa coono di leen wax masa coono amoon presse pour di ñaanal tamit mercredi la gannaaw suba waaw di wax waa Boune ñëpp waa àdduna rek ñëpp waaj open presse pour di ñaar bi waaw ñu am neexal ko neex ñu ñëw si baax di gërëm suba tey bu baax qualité yi ngi nii tamit waaw la ne mooy jàppale moo tax man leen la macc ko rak di sa wax ko jakkati bu doon tool ma macc ko nga naan ko wër kis gin wër kis gin ba tekki jër ki du ba tekki mbarabax jër yaa may dégg loolu dama bari nee naa la jabaru silmaxa bu dee xeesal silmaxa bi taxul de ñan ñoo tax waa marché samedi bi ak xeetu baldasaar yi nee naa la ñun dañuy ree rek fii di yoon bi de ñun dañuy liggéey te daa am wax ju ma waxoon gars yi di ma ko laajaat nee naa leen làmb ji làmb bay sa tool la te kiriku barki Seexul Xadim da koo bay te da koy ñëpp te jamono ji boo toll foo xamante ni koo fajal bëñëm jamono ji boo toll foo xam ne koo fajal bëñëm mu lekkal la sa jiw raf la dikkal la décor dikkal la silib boo sol sax doo ko am istilib